Kama wax la li ngay yok no bul yok mew bul yok tiep yokal école yak tali hôpital yak ampul way ma ci li nga wara yok afiré mi tollu ñepp japp bop sama xol bi sedd tank dekk baangi metti afiré mi tollu ñepp jaxla lol sama xol bi sedd tank dekk baangi twist ha dafa metti dekk bi dafa twist Dafa met, dekk bi dafa twist. Dafa met, dekk bi dafa twist. Dafa met, dekk bi dafa twist. Amani ngone arambay dinyak jor dinyak Wow, you can't even stop to Netflix to Tida Radio. Shorty is so crazy, call it. To let Indian build your ass up. Coco de Hussein. Katrina. Kwane Kanata. Gambian music to the world. Hala yang get def you nice. You know November on the 13th November, you know who's in Dada Fela Security. Better mungkin a call 333-333-333. After that, I buy. Man, sabu madam to one, ma buy ko. Eminem, mo buga copy super style. After ma delu wat is itu. Why nyom Eminem nyom koko lende? No dunde ya tu rekde. Nyom ibi dindi. No is sadik bila wala. Ni tare ni sosu kondin kono. Iko ko this is kokoro store to to. Kuningan ilan, pagkukumang nilan, ini mentinade, dilego.
Feel calm, I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. Ko ak yenn affaire yi ngay wax di dugg ci fi privé jambour sa alal la satti amago ci lula leer dox ci li ay moko dama nga na mais tamit non dama ko digu dama ko digu yaangi bëgg nek sétané non doonu ma sétané non bëgg ma li non doonu ma sétané non arrêtal doonu ma sétane tél sa loxo arrêtal ñu waxtaan ñu liggéey def ko ci respect acca arrêtal dédé tél sa loxo rek ñu waxtaan fulla waxu doonu ma sétane dañuy wa how are you gun fan mar khan in chororo eh lo do angle yow xamoo dara yow mom jango